waaw solo su ndaje tey bi dafa rëy lool parce que comme lañ koy waxee boo bëggee servir boo bëggee pousser benn politique wala benn dynamique da ngay servir d'abord d'exemple. Donc tey nag administration moo taxaw pour wane exemplarité am par rapport ak dynamique de rationalisation des dépenses publiques, dynamique de rationalisation des consommations énergétiques moo tax tey mu tega réseau gestionnaire de l'énergie bi. léegi nag ndaje tey bi réseau bi ñu teg nii première phase bi la certes, mais dafa nekk phase bi nga xamante ni xëy na moo ci gën a am solo ndaxte bu ñu xaymaa projet bi yëpp ñu ngi ko tënk ci 9000 gestionnaires de l'énergie yu ñu war a mettre en place. tey ñu ngi installé 100 ci compter mën nañ ne 100 la mais boo xoolee ñoom impact bi ñu am ci facture publique d'électricité bi di nga comprendre lu tax ñu viser 100 yooyu. boo jëlee tey facture administration bi yëpp 100 yi rek tey ñu installé tey ñoom ñoo ciy jël 37% yi boo ci génnee éclairage public. donc tey boo misé ci 37% yooyu noonu nga def si ay jéego gestionnaire de l'énergie assumer seen rôle taxawal ko ci site yi am nañ ci vraiment ay résultats yu dëgër yuñ ciy xaar. loolu moo tax tey cérémonie bi am solo lool pour joxe signal bi aussi en même temps aussi jëmmal décision yi jóge woon ci réunion interministérielle sur l'économie d'énergie bi nga xamante ni dañ ko defoon le 30 août 2024 te ci décision yi fa génnoon bokkoon na ci tey jii ñu taxawal gestionnaire de l'énergie. waaw gestionnaire yi nag ñoom bu ñu assumer seen rôle comme ni ñuy xaar ci ñoom mën nañu am ay résultats yoo xamante ni dinañu dem ba mën a yaxanal ba 6,2 à 6,7 milliards ci facture état bi rien que ci gestionnaire de l'énergie ñoom seen rôle boobu ñuy assumer. waaw donc programme bi yaakaar naa gestionnaire de l'énergie yooyu tey aussi yemul rek ci cérémonie bi tey lancement bi la officiel bi la mais dafa am 2 jours yoo xamante ni dañ leen ko jagleel les 23 et les 24 avril à venir pour def leen formation intense ci outils yi ñuy soxla yëpp pour mën a mener à bien seen mission boobu. outils yooyu yëpp daanaka sax AEME développé na ko ba pare outils yëpp pare na am na sax ay plateformes digitales yoo xam ne yenn ci gestionnaires yi ñoom dinañ leen ko jébbal ñu am ci accès parce que ci seeni sites yi AEME def see jot ay travaux yoo xamante ni digitalisation la te loolu yëpp tey dafa bokk ci li ñuy xaar ci gestionnaire de l'énergie yi fépp fu AEME jaar ba def fa ay intervention en termes de mise à niveau énergétique après gestionnaires yi ñooy accompagner projet boobu au niveau du site ba pare assurer un peu la pérennisation aussi des acquis.